بجاي خير ما نبات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. salaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki taalibe yi rawatina waa Mali teew nañu fii tey ci bureau Touba ca kanam ànd fi ak ay kilifa yoo xam ne nii ñu ngi bàyyikoo ba Bamako ci sama wetu càmmoñ Serigne Cheikh Thiam di secrétaire wu daayira Matlabul Fawzeyni ci sama ndeyjoor Serigne Issa Samb xam ngeen ko di secrétaire général bu daayira fédération daayira Cheikh Mouhamadal Fadal bokk ci trésorier yi tamit ki ci sunu wet ba tey di sunu baay Cheikh Thiané di jëwrin ca Touba ca Bamako nga xam ne ni jamono jii ñuy wax ak yéen mi ngi fii ci Sénégal ñu ñëwoon nag indi woon addiya ji nga xam ne nii ñoom la waa Mali doon jaayante li ko dalee Sikasso Kaay Koutiala Ségou Bamako ñu dajale alal addiya jooju indil ko Serigne Habibou Mbacké jébbal ko léegi si nii ci kër Sëñ Touba gi di ñaanal xalifatu général de kulli murit Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi di ñaanal taalibe Serigne Touba yi di ñëw nag ci kàddu yi nga xam ne nii ñu fas yéene ko yëkkati jëm ci waa Mali d'abord bu ñu santee waa Bamako yëpp rawatina daayira Matlabul Fawzeyni bi ci njiitalu Serigne Matar Faye daanaka tudd nañ ñëpp waaye dañuy daal di tudd Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xam ne nii moo fay Serigne Touba ak soxna Maam Faty Mbacké bu ñu tuddee ñooñu daanaka day mel ni ki dañuy tudd ñëpp waaye tamit mu am kenn koo xam ne nii dañ koy beral ak tudd muy Serigne Baye Cheikh Sow di sunu baay di sunu maam nekk ca Bamako nga xam ne nii collecteur la jàpp ci juróom-ñetti fukki at yu tegal nga xam ne nii day dox di jaayante di jaay ci Russie Touba ci kanam yi moom nañ ko beral ak cant ba tey ci biir Bamako ñu sant aussi tamit membre bi nga xam ne ni ñoom ñoo ŋànk liggéeyu Touba ca kanam bi bu ñu jiital tuddee Serigne Lamp Thiam tudd Serigne Mbacké Joosi Wañ Serigne Dame Faye Serigne Mandiaye Diagne ak Serigne Cheikhouna Thiam Serigne Jibril Ngom ak it soxna yi nga xam ne ni ñu ànd ak ñun soxna Awa Ngom soxna Mame Ndiaye ak soxna Awa Ndiaye ak ñi nga xam ne ni ñoom ñëpp ak Serigne Djili Mbaw mi nga xam ne ni moo yore massification bi nga xam ne nii mooy koy doxal fële ci Bamako ak képp ko xam ne nii rek ànd nga ak ñun bu ñu fàttee rek nga xam ne sunu xel moo matadi rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci liggéey bi nga xam ne ni def nañ ko tey ñuy ànd ak sunu kilifa yi ñëw jébbal si ko Serigne Habibou Mbacké mu nekk loo xam ne nii nag ak tàmbali la mu mel ni ki li ma ko waxee léegi nee naa leen weer bi wala at mi atum promo la promo liggéeyal Serigne Touba kon ñu ba tey waa Bamako ñi nga xam ne nii xëy na yëgaguñu woon mbir mi moo tax ñuy def vidéo bi ngir ñu gën a soññaat seen bopp soññaat seen i doom soññaat seen i sët soññaat seen i rakk ngir liggéey bii nga xam ne nii xalifa général de kulli murit digle na ko kenn ku ci nekk di ci bay sa waar bu ko defee ñoom it ñu nammat poos yi xoolaat seen bopp gën a jaajowaat bokk ci liggéey bi kenn ku ci nekk sa alal tàbbi ci kon lii mooy kàddu yoo xam ne ni mënul la ñàkk ñu wax ko di sant bu baax a baax tamit ñaari trésoriers yi nga xam ne nii ñoom ñooy téye alal at yi ji nga xam ne nii mooy jóge foofu saa su ne di wax ne tamit ñun dey amuñu benn jafe-jafe foofu ci Bamako ci liggéeyal Serigne Touba bi ndax ànd nañ ko mboolem daayira bu nekk Bamako mboolem président daayira bu ñu tuddee Serigne Matar Faye rek tudd nañ ñëpp kon du ñu wax ne kii moo def lii wala kii moo def laa waaye Mali gépp nag lañ ko boole ba ca Ségou ca ci ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk Serigne Djili Mbaye ak ka nga xam ne ni Serigne Abdou Ñing ñoo fa nekk ñoom ñëpp kaay Serigne Birane Diaw ma sàll Thiam nekk ca Sikasso ñooñu wax dëgg yàlla def nañ ci liggéey bu rëy boo xam ne nii mënuñu leen a ñàkk ba ñu tudd kon incha allahu rabbi di ñaan rek suñu borom defal ñu ci jàmm defal ñu ci tawfeex di ñaanal waa Mali tamit sàkku nañ ko ci Serigne Habibou Mbacké ngir mu ñaanal waa Mali jàmm sax fa dakk feebar bii nga xam ne nii mooy lëmbaaje ci àdduna bi suñu borom jële ko fi kon mbokk yi lii mooy kàddu yoo xam ne nii moom lañ ñëwoon doon leen ko jottali. di sant mboolem taalibe yi nekk Mali yëpp si turu Serigne Makhtar Faye moom mi nga xamante ni moo jiite Matlabul Fawzeyni Serigne Makhtar nag ay kàddoom mën naa bañ a gudd sax ndax comme ni Touba sa kanam doone ab cellule liggéeyukaay suñ Touba noonu la ko àndee ak mbooleem bépp jëfendaay boo xam ne liggéeyukaay suñ Touba la bu nekk sa dëkk bu mooy ab daayira wala lépp loo xam ne ñu ngi ko yëngal di ko yëngal suñ Touba mu si wane ak cant goo xam ne mi ngi ko jëmee si waa Touba sa kanam di wax ne ban ko dooree
su bés bi ñu ko joxee sëñ Aliou Waaj mii mu tàbbi Mali keroog la ko gàddu indi ko kër sëñ Tuubaa ga ba bureau bi yëpp toog mu yëkkati ko teg ko si loxoom ne ko boo ñu si joxee ndigal ñu dox boo ñu si joxul ndigal ndax lépp luy dugg si réew mi c'est liggéey sëñ Tuubaa sa loxo lay jaar yow mii bés ni boobu nee na bés booba ba tey mosu ñoo jébbale wala ñu yónnee loo xam ne yëgut baa tinut kon nee na sant na leen si turu mboole murit yi si Malick yëpp ndax bu Touba sa kanam wootee rek moom fa mu toog murit yi Baay Faal yi maanaam kuy jullit rek ku nekk sa dëkk bi rek woo nga ko yónnee ko sa addiye mu jox ko sëriñ Lamp Thiam trésorier bi ñu jox ko sëriñ Aliou Waaj muy coordonnateur bi ànd ak ñun secrétaire yi ñu ñëw ànd ak sunu baay ñëw seede ko mu jébbale ko kon moom sant na mboole murit bu nekk sa réew ma rek gërëm na leen di leen ñaanal mbas ma fa nekk ak fu nekk sa àdduna bi yàlla na ko suñu borom jëlee faxas ko ba mu set te sotti ñu ay xéwal yu yaatoo bañ ànd ak Touba dem sa kanam jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jalilaay maskani Touba baat misras mi abi jaayi xayri man abaat